bayna faraidiha ci diggante farata ya toftale googu ñu koy toftale kooku farata la ba ca tegu nag mooy wassalaamu mooy sëlmal kooku farata la sëlmal ji nag mooy assalaamu aleykum baat boobu nga wax ko kooku farata la ci julli sëlmal nag ci mazhabu Malik moo gën a yomb moo gën a simple moo gën a noppal ilimaan moo gën a noppal maamoom moo gën a noppal kenn kuy julli te ñett rek kay julli ndax buy ci mazhabu Malik sëlmal ñaari baat la wenn yoon lañ koy wax su dee sëlmal ci ngiru Abu Hanifa ñeenti baat la mais ñaari yoon lañ koy wax su boobaa nag boo deful différence bi rek sa julli yàqu comme nag buy ci Malik moo gën a yomb ñaari baat rek la ñu wax ko benn yoon ñaari baat yaay lan mooy assalaamu aleykum muy ñaari baat ñu wax ko benn yoon su ko imaam waxee benn yoon maamoom yow mën nañoo sëlmal ku koy wax yow kenn doon julli jeex na julli ga jeex na suñ la jiitee tamit nga wax ko jeex na su dee nag maanaam ci mazhabu Abu Hanifa ñeenti baat la te ñaari yoon lañ koy wax kon mooy ñeenti baat yow mooy lan mooy nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullah kon na yow boo jullee ji koo xam ne day sëlmal ñaari yoon jiite la defal attention bañ a gaaw sëlmal ndax bu ko waxee benn yoon ñaaree la gudd nga sëlmal yow maamoom bi des julli gi yàqu na moo waral kon da ngay def attention xaar ba mu wax ko ñaari yoon yow ngay door di wax nga door di ko wax yow kon nag ndax sëlmal boo ko defandoor ak sa ilimaan yàqu na su la njëkkee commencé nga njëkk koo pare yàqu na naka noonu tamit su fekkee ne yaa ko njëkk a def sa ilimaan tamit sa julli gi yàqu na moom daal julli ñaar yi lañ ciy bañ mooy takbiratul ihram kabaaru xarmal ku ca jiitu sa ilimaan yàqu na ku ca tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na sëlmal tamit ku ci tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na ku ko njëkk a def sa ilimaan tamit julli ga yàqu na su ngeen ko defee ndoor tamit ci ñaar yi tamit julli ga yàqu na kon nag moo waral ñi bëgg imaam bu dégg fiq pire kabaaru xarmal da ko war a gaawal ak sëlmal tamit da ko war a gaawal moo waral mag ñi ca Saalum ndeysaan fonk loolu fiq buñ daan sëlmal nga dégg ne assalaamu aleykum gaawal ko nga xam ne loo gaaw laa meñ mënu leen a njëkk a daane ngir bañ rek nga njëkk leen a sëlmal sa julli nga yàqu comme nag léegi jaxasi ngir dafa xew tabarkaala ngir tànk yu tinkeeku yi ak téere yi nga xam ne dafa tinkeeku téere yu nekk ñu ngi koy jaxasoo di ko jàng su boobaa nag daal booy julli ci kuy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi ñaari yoon may ko distance ba mu wax ko ñaari yoon ba pare yow ngay door di sëlmal lu ko mooy boo ko defee rek si julli ga dafa yàqu ba ca tegu mooy wa julloo suhoo toogaayu sëlmal ba allazi sëlmal gi nga xam ne yu qaarinuhoo dana lënk toogaay bi nga xam ne kon yu qaarinuhoo dana lëkkalikoog sëlmal ba dafa bëgg a wax ne sëlmal ba farata la waaye toog bi ngay toog tamit wax assalaamu aleykum distance su toog boobu kooku farata la kon gis nga ko sëlmal ba lu ñu wax ne farata la rek la nga koy def dafay nekk di farata moo waral mu def noonu kon nag farataay jullee ngooku nekk loo xam ne lu jara bàyyi xel la bu ko defee nag kon mooy fukkuloo ak ñeent waaye soo ko doon tënkal nit ñi comme ñëpp mënuñoo bokk xam soo ko doon tënkal nit daal nga koy wax ne ko farataay julli nga ko koy séddaleel ci cër yi ngay wax ne farataay julli li muy rëy ak li muy nekk fukk ak ñeent xol xam na ci benn xol moom benn rek la ci am mooy yéene bu ko defee loo waxati xol def ko rek bokkatut duutut farata kon daal farataay julli fukk ak ñeent la xol a jël benn ba mooy yéene su ko defee làmmeñ ñëw jël ñett ya làmmeñ li muy def ci julli yëpp ñett ciy farata mooy takbiratul ihram gi nga xubbee woon julli gi ak jàng fatiha ak sëlmal loo waxati làmmeñ def ko sunna la mën a doon wala muy luñ sopp waaye duhul farata waaye làmmeñ daal li julli yi bëri ñett rek la ci làmmeñ def muy farata mooy kabaaru xarmal jàng fatiha sëlmal loo waxati bu ko làmmeñ defee duhutul farata ba ca tegu foo fekkati mu des nag fukk ya nag yeneen yi seddali ko foo fekkati maanaam cër dal nga gis cër rek dal yëngatuwut defu dara nga ko gis rek mu ne tekk dal benn dafa dal ci rukkoo mooy sëgg wala mu dal ci sujjóot wala mu dal ci taxawaay foo ko fekk léppam farata la ba mooy fi cër dalee di jàng saar cër de ba mu dalee di jàng saar moom kooku moom du farata sudda la naka noonu ba cër dalee tamit di taaya dafa am ñaari rakka toog di taaya wala mu am ñeenti rakka julli ga jeex wala buy timis muy ñetti rakka muy toog di taaya fa mu toogee noonu di dal diir bay taaya bay jeexee kooku tamit du farata moom daal fa mu dalee taaya maanaam di ci jey farata rek mooy fa muy waxee asalaamaaleykum moo waral sax boo ko si dalut ndax ba muy wax asalaamaaleykum gis nga ko dafa wiccoxu waale maanaam sànneeku waale ci nday joor yëngatu kon daal foo gisati cër dal fépp farata la ba mooy fi cër dalee di jàng saar wala cër dalee fa di taaya waaye foo waxati comme cër dal rek benn lu farata la benn mu dal ci taxawaay moo xam wala mu dal maanaam ci rukkoo wala maanaam mu dal ci sujjóot
ba ca tegu nag mooy foo gisati cër yëngatu cër moom ci julli benn dafay yëngatu yi defi wala mu yëngatu bàyyeekoo kon nag moom fu muy yëngatoo di defi mbaa mu yëngatoo di bàyyeekoo lépp farata la ba mooy fi mu yëngatoo xam ñaari rakkaa war a jug yëngatu foofu de moom du farata jug ba naka noonu tamit fi mu demee nga xam ne dafa dem maanaam foofu am ñaari rakkaa war a jug foofu moom du farata waaye foo gisee muy yëngatu rek foo ko waxati rek farata la ndax benn nga yëngatu dem di rukkoo yi farata la wala nga yëngatu baxee ko ci rukkoo ba farata la wala nga yëngatu jëm ci sujjooti farata la wala nga yëngatu jóge ko ci sujjoot ba farata la su ko defee kon nag loolu lépp foo gisati ci yëngatu ki julli rek maanaam fenn moo ci dul farata mooy fi muy yëngatoo war a jug indi ñaari rakkaa yu des su fekkee julli ñeenti rakkaa la wala mu yëngatu war a indi benn rakkaa bu des su fekkee maanaam julli maanaam timis la kon nag soo doon tënk farata yi daal farata jullee ngoog li muy bëri xol benn la ci moom muy yéene li muy bëri làmmee ñett la ci moom muy jàng fatiha kabaaru xarmal maanaam sëlmal li muy bëri cër moom la ko des muy fukk ya benn mu ci yëngatu wala benn ci dal ñi séddoo ko ca noonu comme ni ñu ko waxee mu ngoog mu ne nag waxoon na la yéene waaye dafa bëgg wax la sarta ba loo xam ne mooy tax yéene mën a nekk bu nekkut du nekk moo tax mu ne wa sartu niyati sartaay yéene muqaaranatuha mooy lëkkalikoog yéene ba li takbiratul ihram yi ca kabaaru xarmal ba lii lay xamal ne kay wax gënu fa mënu fa ndax dañoo bëgg kabaaru xarmal ba ak yéene ba lëkkalikoo fi ngay kabaaree xarmal rek fi ngay yéene moo tax ma ne dafa war a dugg ci diggante ag yi ak rag yi ñaa wax ne nag mën na koo jiitu tuuti ñooñu moo wax ne boo waxoon ne yéene naa daa door a kabaar baax na ba tey waaye daal ñàkk ko wax sa làmmiñ yéene ko ci sa xol moo gën ndax mooy sunna moom la yonent bi daan def moom la saxaaba yi daan def suñ mag ñi baax ñi ñu yaakaar tamit moom lañ daan def kon nag di ko wax matu ko kon nag farata jullee ngoog ñi bàyyi ko xel sunna yi nag moom bari na parce que dana ëpp fukk ak ñeent sunna yi nag lay bëgg a wax ci nii wa sunnanuha sunnaay julli al iqamatu liqaam moo ci jiitu liqaam nag boo den compté baat ya dana la jox fanweeri baat ak ñett nekk lu xam solo su ko defee nag moom jigéen mën na koo def waaye nànk la koy def góor mën na koo def bu julleeg biral na ko wax ca kaw bu julleeg yeelu mu wax ko nànk su ko defee nag liqaam gañ bëgg dañuy bennal baat ya waaye boo gisee tamit kuy ñaaral baat ya ba tey baax na hadis wax na ci yëpp benn bu la neexee xadd qaamati salaatu nga wax ko ñaari yoon bu la neexee tamit buy masabu malik xadd qaamati salaatu ci liqaam benn yoon lañ ko cay wax liqaam moomu nag moom safaanam noddu la maam Khalifa Niass bu ko daan jàngale radiyallahu taala daan wax ne noddu bar liqaam baru mooy maanaam booy noddu baat yëpp ci bar nga koy daanee da nga koy maanaam sukkoon mooy nga dégg allahu akbar di dem di def bar ba mu jeexee waaye ba ngay liqaam nag doo waxati bar da ngay wax ne allahu akbaru moo waral mu ne liqaam noddu bar liqaam baru kon moom da ngay maas waaye bu dee noddu moom doo maas da ngay daane yëpp ci sukkoon su ko defee nag kon liqaama ngoog jigéen mën na ko góor tamit mën na ko waaye buy jigéen na ko wax nànk ba ca tegu wa suuratu mooy saar allati saar wa nga xam ne baadal fatihati ma ngi ca gannaaw fatiha fa wax saar rek waaye fa bëgg a wax ne loo waxati rek donte le du saar sax baax na donte le ab aaya la waaye daal bu fatiha xasee jeex loo ca tegati rek dem rukoo yi kooku moom sunna la donte le aaya bële gën a gàtt moom nga jël muy muddahamataani moom nga jàng fatiha wax ko rukoo ba tey julli ga baax na waaye bëgg a wax saar rek waaye da bëgg a wax lu tegu ci fatiha rek baax na kon nag bu fatiha jeexee loo ca tegati kooku moom tamit maanaam sunna la moo tax mu ne wa suratu saar allati saar wa nga xam ne baadal fatiha dafa nekk ca gannaaw fatiha wal qiyaamu taxaw laxaa ngir saar wa kooku tamit sunna la taxaw gi ngay taxaw ngir jàng saar wa mbaa nga taxaw jàng maanaam aaya ba kooku sunna la wa sirru yeelu fii maa ci bépp barab boo xam ne yu sarru def na yeelu fii ca moom bépp place bu ñu war a yeeloo nga yeelu fa te place yi ñu yeeloo bariwut mooy tusubaar ak maanaam tàkkusaan su ko defee kooku yeelu ga nga cay yeelu kooku maanaam sunna la wal jëhroog biral fii maa ci bépp barab boo xam ne yu jëhru def na biral fii ci moom bépp place bu ñu war a biralee demee ni timis ak gexe ak suba jàng gi nga koy jàng ca kaw kooku maanaam tamit sunna la kon fu ñu war a wax nànk wax fa nànk fu ñu war a wax ca kaw tamit nga wax fa ca kaw loolu tamit sunna la ca fatiha ja ak saar wa su ko defee ku ca juum tamit dana la wax ni ñu koy defee yeelu nag la ca gën a tuuti mooy yow mi koy jàng sax déggoo ko biral nag la ca gën a tuuti mooy yow dégg nga ko ki la méng dend ak yow tamit dégg nga ko moo waral biral jërul xaddeeku ba ca kaw waaye jërul tamit suufeel ko ba ca kaw mën nga koo def rek ci digg dóomu ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn waaye bu ñëw kalaame ci Aboubacar ak Umar ibnul Xataab
Aboubacar bu daan biral kenn du ko dégg daanaka fekk denduloo sa nopp ci peggam doo dégg li muy wax waaye na Omar ibnu Xataab bu daan biral foo toll ci dëkk bi yaa ngi dégg kàddoom nga ca kaw benn waaye ne daal ñaar ñi daal ñu mënuñoo bokk nekk ci dëgg kii ni muy biralee ak kii ni muy biralee duñ benn dem ci yonent bi kalaame leen yonent bi xoolu leen ne ko waaw yow Omar lu waral sa biral gi fooy biral dëkk bi yëpp di la dégg kër gi yëpp mu ne ñett laa ki jublu bu ci njëkk mu ne damaa bëgg a dàq maanaam ak ngémmentu ci man ndax loo gémmentu fekk yaa ngay wax ca kaw rek léegi nga xeewu ñaareel bi damaa bëgg tamit dàq saytaane ndax saytaane fu mu dégg sama kàddu may jàng alquran moom su ma jàngu sama alquran sax bu dégg sama kàddu daw rawatina may jàng alquran ñetteel bi mu ne ko damaa bëgg ku dégg li may jàng rek xelam nekk ci yàlla mu xam ca yool quoi ñett yi da nga def yëpp baax na mu ne ko nag yow Aboubacar lu waral yow booy biral kenn du dégg sa kàddu nànk rek ngay def mu ne ko damaa xam ne ki may wax ak sori wut ma kon jërul may xàddeeku ca kaw yonent bi ne yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg waaye nag Aboubacar xawala yëkkati sa kàddu tuuti Omar ibnu Xataab xawala wàcceel sa kàddu tuuti ngeen dajee ci diggu doomu kon nag dafa ne ko kon dégg nga ko waxut kenn ko dafa ne ko ngeen na kii yëkkati tuuti kii wàccee tuuti ngeen dagee ci diggu doomu kon li nga ciy déggee léegi-léegi ay nit jotee nga xàttee leen ñoom ñaar ñëpp xam dëgg daloon na génn góor gu bëgg jàmm waaye xamutoon métier nag te kuy xàtte nit ñi xamuloo métier doo mën a fen loo ku fen doo mën a wax loo dëgg ki wax dëgg ñaar ñi da jotee wax kenn ka wax a wax ba waxam jeex mu ne ko yow de wax nga dëgg mu des ka ca des mu laaj ko lu ngeen jotee kooka lay la ku njëkk ka layoon lépp mu ne ko ah yow tamit wax nga dëgg de moom nag yàlla nga ko dénk doom ju pànk doom ji ne ko papa ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg doo xam dëgg de mu ne ko wax nga dëgg ñoom ñett ñoom ñi far joxante loxo mu ngoog kon léegi-léegi dafay xaw a doy waar mu ngoog moo tax mu ne kon yeeloo ngoog wa samia dégg na laahu yàlla liman hamidahu ñeel ki ko sant kooku tamit sunna la wax gi nga koy wax sunna la samia laahu liman hamida nag ci Aboubacar la bàyyeekoo Aboubacar dund na ba génn àdduna mosta tardé benn rakkaa ci gannaaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon rek la bëgg a ñëw dugg ci jàkka ji ba muy dugg rek fekk yonentu bi rukkoo na te xam nga imaam xasee rukkoo ba siggi yow mu matu rakkaa ba moo nag comme yonentu bi rukkoo na mu yaakaar ne balaa xegg ca sàppe sa bay kabbaar bay rukkoo dana fekk yonentu bi siggi yàlla may ko daal mu taxaw ci sàppe sa kabbaar ba pare rukkoo bay cëram dal yonentu bi door a siggi moom nag jot googa mu jot rakkaa ba mu ca sëggee noonu ba jot ko rek xam ne cëram ya dal na rek ci la sant yàlla ci xolam waaye yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa dégg na lu ne su ko defee nag yàlla yónni Jibril ci nu mu gën a gaawee ne ko waxal boo waxal yonantu bi ne ko buy siggi na annoncé ne man yàlla dégg naa jaam bi ma sant sànq léegi Jibril yonantu bi siggi rek ba muy siggi rek annoncé ne samia dégg na laahu yàlla liman hamidoo ñeel ki ko sant te mooy Aboubacar nag xam ne moom la moom tamit mu delloo yàlla sant ne ko rabbana walakal hamdu yow yàlla kat da ngaa xëyoo sant moo tax ma sant la loolu nag fi la bàyyeekoo ba léegi su ko defee léegi kuy julleeti rek bu imaam ja moom di siggi waxte sami allahu liman hamida maa moom yene ko rabbana walakal hamdu kon loolu foofu la bàyyeekoo ñoom dañoo xamoon lan mooy valeur u julli ci mbooloo dañoo xamoon tamit lan mooy valeur u maanaam am rakkaa ci gannaaw nit ku baax li mën a maye moo waral lii fekk ko ca ba tey ñi di ko def kon nag li ci tegu wa kullu takbiratin bépp kabaar sunatun sunna la kabaar yëpp kabaar rukoo yi kabaar maanaam siggi kabaar sëggi kabaar sujooti allahu akbar yi ci julli yëpp sunna la faw mu ne ilal ula ndare bu njëkk ba waxoon na ko mooy takbiratul ihram moom farata la ba waxoon na ko boo waxati rek nag moom sunna la bu njëkk ba rek moo ciy farata ba ca tegu wa tashahudaani ñaari taaya ya buñ la ñaari taaya ya mooy lañ fay jàng ba nga xamee ñaari rakkaa toog di wax ne attahiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi sunna la naka noonu tamit taayam ñaareel ba julli ga jeexee nga toog tamit commencé attahiyaatu lillahi fekk ba muy jeexee kooku tamit sunna la wal juloosu toog lahuma ngir ñaari taaya tamit sunna lañ bi nga xamee ñaari rakkaa toog googu nga toog maanaam ngir mën a taaya toog ga sunna la taaya ba di sunna bi nga xamee julli ga jeex nga toog gi nga toog ak taaya ga nga fay taaya yëpp tamit sunna lañ kon nag sunna yaa ngoog ba ca tegu wa taqdimul fatihati mooy jiital fatiha ala surati ci saar maanaam bala ngaa jàng saar na fatiha jiitu waaye kay saar mënta jiitu fatiha jiital googu ñu koy jiital maanaam sunna la su ko defee nag wa taslimatu sëlmal saaniyatu bu ñaareel ba wa saalisatu bu ñetteel ba lil maamoom yi ñeel maamoom moo ko moom kooku sunna la xam nga maamoom mooy kuñ jiite kooku moom dana sëlmal ñetti yoon ci julli gi dana sëlmal bu njëkk bi